Franc lu koy gàcceel yow. man maa la ko wax tey. booy damay làmb te damaa am kër yu baax yu ma ne. maa ngi gërëm waa Bukaawur Balantana. Casamance maa ngi leen di gërëm Bukaawur Balantana maa ngi gërëm waa Wélingara Nguraan. séeréer yi waa Bambey Diouf xéewal business. maa ngi koy gërëm. maa ngi gërëm Samba Ndour. maa ngi gërëm Nazir Tiwaawan. maa ngi gërëm sëñ Babacar Malika. maa ngi gërëm Cheikh Ibrahima Kunta Ndiassane. maa ngi gërëm Baye Mor ak Oustaz Canaba. maa ngi gërëm waa Touba bu baax. barki Serigne Touba dama làmb. dëgg la. Amadia dafa ma bëggoon a rey ci biir stade bi suul ma. li mu indi ci gàllaaj tey. Modou Lo Sa Thiès sax indiwuñu ko. kon moom bëreeg yow daan la. ci biir la ko tegoon non gisoo ko xanaa bi mu daanoo gëmu ko parce que def victoire lañ ko wax. man tey bi ma xëyee fajar. ñaari maara dañ maa woo. waaw ne ma buuse combat bi boo ko mënoon a aj nga aj ko. nii dañoo yéeg sa kaw. waaye may wax ak yow. ne ma jekk woon nga mais dañu laa sotaat nii ban foqati ko. ma ne leen dañu ko foqati. dinaa ko rofoqati. dinaa ko rofoqati. rofoqati. parce que boobu xam naa ci lu ma ne ba pare démb damaa dem Touba dugg ci jumaa ji. barki Serigne Touba ne bërët xam nga jumaa ji dañ ko encastré nii. doo dugg fu bari. ndax liggéey bi tàmbali na. di woo murid yëpp nag ñu dugal seen loxo. ndax man maa ngi ci màggal gi nii. barki Serigne Touba damaa dugg rek yëg Serigne bi. te ma wax la benn affaire tey ngeen dégg ko. yow xoolal Ablaye Diop xaas rek. lu ma xeexul amul. barke waaye ma doo déglu. mais Ablaye Diop xaas lu mu deful ci combat bi pour ma daan. te man am naa fi combat man am naa fi combat. moom moo déplacé wu këram ñëw ci man. mais xaas sa xarit la. dafa jeng ci combat bi. te lu dox ci diggante bi. xaw ma ko dara doxu ci. non dara doxu ci. dara doxu ci. moom xam nga lan lay def. da lay gis bëgg la tey bu subaa mu gis keneen jëndee la kooku. loolu la ma def loolu la ma def déglu ma rek. xaas melul noonu. Sumbulu nag sama jigéen la moom laa ciy seet. xaas melul noonu. te dinaa la wax benn affaire. boo leen waxtaanee jubóo xaas melul noonu. Serigne Assane Salam. déglu ma bu baax ma wax la benn secret. tey laa lay wax benn mbir. lu ñëpp lu ñu xamuloo. Serigne Assane Salam nañu bàyyi photom bi ñuy fowee. am solo. photo kooku kenn du ko fowee. tey ma wax la benn affaire. xaas man bi may dégg Serigne Assane Salam du tey keneen bi muy dégg Serigne Assane Salam du tey xanaa xamoo Serigne Assane Salam bu la woowul ci barabam boobu doo fa dem. ay nit romb nañ ci buntu barabam bi te mënuñu koo ñaanlul. te xamuñu ko. déedéet xam nañ ko mais mënuñu faa dugg parce que jotagul ndax kooku moo ne ku ñëw siyaare ma di nga toog sëñ bàkkaari junniy at deñ na loolu du lu yomb loolu da nga koy jënd. dëgg la. du ay fowkaay. bul gis nit ne Serigne Assane Salam rek nga jékki-jékki ne Serigne Assane Salam. dëgg la. bàyyi leen photo jàmbur bi ku ko bëgg a siyaara ji def ko ci suuf nga dem siyaara ji kooku kilifa la. kooku nitu yàlla la. kooku du nitu yàllantu. nitu yàlla la. barke Muhammad damaa dem bu Touba dugg xabru Serigne Fallou Khadim Rasoul. laa ilaaha illallaah. Serigne Fallou Bousso càmmiñal Marema Kunta dugg ñaan ko ne ko Mbàkke balay sa maa ngi nii sama ñaan bi nag leen na la tey li ma fi indi rus naa laa wax waxi làmb lii laa ko wax rus naa laa wax nag waxi làmb Mbàkke balay sa waaye damaa doon koo xam ne ci yoon wi dañu ma ciy bàyyi xel te màggal gaa ngi ñëw li may bañ mooy damaa am jongante te dama cee bëgg ndam su ma ci amul ndam bu ma ñëwee Touba ci màggal gi du ma siggi ndax di nga gis ay xale yu ndaw yoo xam ne màggal gi yëkkatiwu leen tooñ buusee leen di yëkkati dañu lay romb jumaa ja naan la ay Amadia ak yooyu di la déstabiliser. sa restaurant bi ñaata nit ñoo la fi romb ne la Amadia. moom laa lay wax léegi loolu laa doon bañ mu fekk ma Touba moo tax ma ñaan Serigne bi génn ci Serigne Fallou Aousse Bousso dugg ci Xaadimu Rasuul génn ci Mam Borom Touba dugg ci Serigne Saliou borom jàppandal ji bigal xayra xam nga moom ngay njëkk a jot ci buntu bale ñoom ñëpp même ñaan bi waaye Xaadimu Rasuul laa tëjee ne ko Mbàkke balay sa jaar naa ci Serigne Saliou jaar naa ci Serigne Fallou waaye yow yaay dëgg dëpp gi
dama bëgg ndeem juboo nga ak sa borom ba loo ko ñaan mu may la li may jongante ji nii ma waxaat la ko rus nii mel ni kuy wax ak nit ku toog ne ko rus naa di la wax waxi làmb leneen laa la waroon a ñaan te dinaa la ko ñaan nag mooy lii boo ma ko mënee may nga may ma ko waaye jongante bi ñor na ma. waaw Bousse avant combat bi dañoo gisoon nga ne Ama Dia damay bëre ak moom dama koy daan su ma ko daanee ba pare dinaa yóbbul yaayam ceeb ak diwlin est-ce que loolu yaa ngi ci ba tey. Maas. Bousse balaa nga def teraanga yooyu après di nga si ñëw booy tëj dañu bëgg amateurs yi xam ni nga bëree tey. waaw ni ma bëree lenn la non dafa jaaxal ñu bari. benn Ama Dia. waaw il a bien travaillé. ok liggéey na. Ama Dia boo woon ak bii benn la. Ama Dia dafa futteeku. am doole. njambaan mi ma àndal tiit. géné ma kii dafa jël ay doom ma ne ko jëlul doom. man kuy bëreeg man noonu la. sama wax ji mooy ragal loo mbëri man ku may bëreel da ngay dem entraîné ji. ba pare da ngay dem ñaanlu ji. loo yor da ciy des. parce que da nga naan Bousse am na ñaan Bousse am na doole am na jàppale. te yàlla xam na ni combat bi je parle haut et fort man sama làmb nit musuma cee jox ñaar dërëm sama làmb. dëgg la. bi ma dalee barke Cheikhul Khadim bi ma dalee bëri ba tey nit musuma may 100 francs ne ma def ko ci sa làmb amut ku ko def na ko wax fii laa ko waxee de lépp maa koy defal sama bopp ci làmb parce que làmb dugaluma ci nit ñi man la engagé mais Ama Dia tey dama doon bëreeg moom mu may piège benn damaa waat Xaadimu Rasul ne du ma arrière. surtout loolu nag bi ma waatee man yabuma Serigne Touba dama ko bëgg waaye tey bu ma doon daanu ñu may dóor ma daanu du ma arrière mais dama nekk fii di jaay làmb ji dama feebar daluma mais làmb da nga koy xëcc muucu ko boo ko muucoo ba mu métti nit ñi bàyyi ci xel lan moo leen teg fii tey làmb ji ngeen bàyyi xel su ma noppi woon làmb ji doo leen ko bàyyi xel. yaa jaay làmb ji de. foog ma def nii. yaa jaay làmb ji de. yaa ngi dégg ma muucu làmb ji ba làmb ji am ampleur Jos ak Liss Ndiago yóbbuwuñu kenn sat amateur laa la wax yóbbuwuñu koy sat man ak Ama Dia bi la nit ñi se xoolal YouTube bi Buzz nee na bi ñuy bëre man ak Ama Dia YouTube bi dafa yéeg ba plafonné dañoo bëre ba pare YouTube bi wàcc. sama kanam pay-per-view bi wàcc. ak yuuxu bi yéen a fi nit ñi. parce que nit ñi dañu ñoo bëgg ñun da ngay gis tubaab bu romb sax dugg jënd pay-per-view mais Ama Dia dafa indi doole indi gàllaaj indi bëre xool ko arbitre def ne prip mu xàcc. nii laa doon léewteeg moom benn loxo bi laa tàllal jël benn bi banque ko xoolal sama loxo tàllalu ma ko nii xam nga nii la ñuy léewtee mais crochet laa ko jàpp ne ko tey rayante la mu daw bëgg a dóor kanam bi dafa toj bi muy dóor man maa ko wan ni coup bi ngay dóor nii faalewu ma ko mais xooloo coup bi dama ko mbëkk dama ko xooluma ko dama ko mbëkk mais xoolu coup bi. maanaam xam nga coup tey boo ko xaaree ci la lay gaañ mais dama ko mbëkk yaa ngi ne bi ma ko mbëkkee léegi loxo bi day bàyyi bi loxo bi bàyyee ci laa jël sama loxo bii roof ko ci pakataan bi bol ko bi ma ko roofee ci pakataan bi ndigili fii ma xam ni maa ko gën a yaatu léegi bii egg na bii bu eggee damay croisé rek léegi ci laa jël bii roof croisé teg ci kawam bi ma tegee ci kawam dama ko bëggoon a biij droite mais ma ne biij droite daf ma fi yàggal kay nga ni biij droite daf ma fa doon yàggal yaa dégg. ci laa ko biij gauche jël sama tànk bi xool ko même jël ak Alaaji Mbay ba ma koy daan mais Alaaji Mbay ngemb laa teewoon mais fii dama ko croisé nag ko fokk ndiggali yaa ngi dégg mu ne Ama Dia dama ko ne nii xëcc mu ne bi mu ne ci laa jël sama tànk gauche bii fekk boobu mi ngi programmé mbot ndax loxo bi ci kaw mi ngi fii munoon na ma mbot ñu dem ma xam ne loxo baa ngi sama pokotaan bi ci laa kal pied droit bi ma kalee pied droit bi di ko wëndeel yaa ngi dégg ma wëndeel ko ba tey maa ngi croisé wëndeel ko ba mu xaaj ba jege suuf yaa ngi dégg mais ndaanaan la waaye ndaanar di la fi fekk mu wiccax ma léegi bi mu bay wiccax bu doon beneen ngaaka dal na fi ay mbër yu bari ay ngaaka
ba tey dañuy korosé rek dem ak moom boo demee sa bopp bi yow mi ko korosé yaay jiitu noo def sa loxo ba nga bàyyi. mais ma wiccaxu nga wiccaxu wiccax leen. yaa ngi dégg ak tànk bi bi ma wiccaxoo jël relance bi moom relance bi muy teg eggagul parce que loxo bi yeggagul loxo baa ngi sama kaw mbagg bi léegi loxo bii ma teg nii samp jël bii bal ba tey bii génnul ci pokotaan bi dëgg la. moo ko appuyé bii nii laa ko def nii yaa ngi dégg ba pare samp sama loxo ba pare bës ko doole fa feeñ doole moo feeñ. léegi yow Boucher yow bi waaw. loolu mooy mboroodi mais dañu gis kele bi nga def ñu bëri xaaruñu ko ci Boucher ñu bëri dañ doon xaar combat bi mu xeex daw loolu la Sénégal yëpp. ma daw noo xaar rek parce que Sénégal yëpp dañu ne Boucher dafa ragal coup dóor yi lay bañ ci combat tey ñu gis ni da nga dajeeg Ama Dia wax nga c'est espéré nga def ba dajeeg moom mooy runkum daje la da ngeen dajee ñaar nga ne nga feltu kurpañ bi sol ko. xaaruma woon loolu ci moom sax xam nga lu ma doon xaar ci moom arbitre ne prip mu daw jël sama tànk bu jëloon set waaw mais du ngaaka dafa am conseil dañ ne ko bul laal tànk bi te man li ma entraîné yëpp yi génn fuite yëpp ci sama tànk bi la fuite man sama tànk bi kenn du ko laal sama tànk bi pépé sauce la sa tànk bi. ci ja pépé sauce la dafa saf sap kenn du ko laal booy est-ce que xam nga ni man maa ngi leen koy wax su ma caaxaanul te li ma lay wax nii dëgg la ci man li ma lay wax nii dëgg la Franc mii li muy bëre Franc li muy bëre li ma yor ci bëre attanu ko moom mais doole la may ëpp mais Franc maa ko dàq bëre téeméeri junni yoon da nga may laaj Sa Thiès wala nga laaj ma Amadou Balde wala nga laaj ma Modou Lo jàppante nañ Côte d'Ivoire gis nga ni ma ko doon fooyee. dëgg la gis ngeen ko Modou Lo waaw mais lépp gis ngeen ko. dëgg la wala nga laaj ma Aada Ndakaaru. Ada Fass waaw. bëri nañ bëri bu rëy ma nag xam lan moo tax mu ñëw sama restaurant bi mu desee 2 jours. non caatu Ndakaaru kooku ñay la bu leen di comparer sama combat boobu te combat boobu 2 jours laa ko jël. Maas li ma la mën a xamal mooy roi bi comme que mi ngi taxawaan. dafa lii. waaw mais roi bi fii mu nekk sax. non roi bi sama yoon newul ci ki mu nekk. dégg nga. déedéet. boo ko jaree da nga koy jël. roi bi fii ku fi yor sa poche sa xaalis sa kër nga ko yóbbu. Balla Gaye ak Sa Thiès sax bokkuñu kii. daanaka Lat Diop moo tax lan moo waral nga jël engagement yooyu noonu ci moom. Maas man yàlla defal na ma lépp balaa may xam Lat Diop Lat Diop maa ko mujjee xam Sénégal Lat Diop xam nga kañ laa ko xam 2024 septembre 2024 laa ko xam barke alxuraanu karim màggal Touba laa ko xam période màggal Touba ma dem màggali romb buntu këram foofu fees dell Omar Mbaye ne ma Lat Diop fii la dëkk duggal nga nuyu ko ma dugg nuyu ko mu tatagal ma yëkkati ma respecté ma xam ni kii nit la ci laa ko jàpp mais dama ne la dama xam li nekk ci Lat Diop man du ma nit kuy caaxaan gis ma ni comédie bi bari na mais xam naa li ma bëgg lool man dama ànd ak Lat Diop Paris di dox ci mbedd mi mu ne ma Boucher su ma nekkoon maire Guédiawaye semaine ma def ko Paris def ko Champs-Élysées diggante mairie bi ba golf ma ànd ak moom Angleterre ñu daje fa Pape Diouf laa àndaloon dem soirée defi soirée Lat nekkaale fa woo ma téléphone ne ma maa ngi fi ma dem fekki Lat ñuy waxtaan ñuy dem ànd ci downtown Angleterre bi mu ne ma diggante police Guédiawaye ak Canada su ma nekkoon maire Guédiawaye nii laa koy def te dëgg maanaam gëm-gëmam Lat Diop mooy Lat Diop il est la seule personne de l'Afrique de l'Ouest ma wax la ko tey koo xam ne lu mu wax def ko lu mu wax dëgg la du fen doon jàmbaar doon gaynde xam boppam ñeme gàcce ma gis nit ku mel noonu ma jël ko def ko référence man ànd naa ku ne nekk naa ku ne
mais Lat Diop qualité yi ma gis ci moom c'est rare di ko gis ci doomu aadama ma xam ne kii am na loo xam ne am na nekk na ci moom ma yéene ko mu dimbali ci doomu aadama est-ce que xam nga ne autoroute la Touba bii Lat Diop moo ko indi Sénégal Lat Diop moo ko dem jëli indi ko tata yi ngay gis muy daw Lat Diop opérateur dama ne la directeur coopération la woon Lat Diop administrateur civil la de classe exceptionnelle opérateur Lat Diop bu ko neexoon nii léegi nii mu indil Sénégal 1000 milliards parce que confiance bi financier yi am ci moom gisuma ci ku ñu ko am biir Sénégal Lat Diop moo liggéey ba banque mondiale bindal Macky Sall lettre ne ko koo ñu mës a booleel kii lañ ci gën a gëm kooku bu ne woon léegi tubaab bi indil leen ma financier 1000 milliards biir Sénégal ñu indi ko dëgg la parce que dignité bi ak valeur bi mu am foofu léegi kooku daa xat ci mairie Guédiawaye kooku bu yoroon Guédiawaye du mel ni Paris dëgg la mais mu ne tekk léegi ñun li ñuy metti mooy dañuy xam li ñuy xam ci nit ki léegi bëgg mu doon ko pour dimbali gox boobu mais nit ñi dañuy jàpp ni ay alal la man ma am lépp balaa may xam Lat Diop man Lat Diop daf ma mën a may ciment daf ma mën a may suuf daf ma mën a may xaalis bu ma jommal man ma am lépp balaa may xam Lat man ku ma àndal ngor laa ànd ak yow man ñi may àndal kenn musu ci xam sama soxla du Pape Diouf du Birane Ndour du Badara Gadiaga du Lat Diop du Matar Diop suba teel ku may àndal damay ànd ak yow ci digne moo tax ku ma ne ci carte téléphone balaa muy sonné 2 fois da ngay jël par force parce que li ma lay wax suñu njëriñ la ñun ñaar ñëpp musuma cee wax nit lii laa soxla parce que noonu laa yaroo noonu la ñu ma yaree man rus naa man ci àddina ma tëdd ci kër jaaxaan teen coulage bi tim ma xam ni lii ma fi def yëpp nit dama ko defal loolu gàcce la moo tax bugguma ko oto booy dawal lii di oto lii di kër lii di jabar kenn warul cee dimbali ndax loo xam ni la yaa ciy toog di ci tiitaru yaa ciy toog di ci vee kon bul nangu kenn man su ma gisee ñu naan nit naan may naan ma oto wala may nañ ma teere damay tiit parce que yooyu xamuma ko am na solo man ku may àndal ngor laa ànd ak yow mais Lat Diop na ko waa Guédiawaye fonk waa Sénégal jàppale ko barki Cheikhul Khadim yéen a ngi fi maa ngi fi billahi wallahi tallahi lii dimbali Sénégal ci loxo Lat Diop bii lay tege man maa la ko wax am na solo bu see ñu ñëw waaw ci làmb macha allah demal tey ñu gis nga bracelet bi soo gisee ma ciy wax dañu ko war a dindi 2 ans fi mu nekk nii 2 ans yow yow yi fi Lat Diop jaaxalu la yow chaque jour lu ñu laal rek ne laali nañ lu ñu laal ne Lat Diop il est le seul détenu bu ñu tëjoon génnee ko te gisuñu lenn ci maanaam waxuñu lenn ci moom loo xam ni nit ñi mën nañ koo dégg parce que Serigne Touba ba tey nii nañu waxante dëgg ku ko laalaake tey ñaanu xaas la ma ñaanal je l'aime trop et je l'estime kooku sama bakkan la parce que dama xam ki mu doon mais même bu see mënta ñàkk tey dañu gis ni même combat bi da nga ko bëree la parce que dama xam ni man combat bi ñi ma ci sot yëpp dafa bari yow Franc mii ngeen di wax lan la def dawal otoom ba buntu kër Amadia xanaa gisoo leen ko la Franc ku may bëreel mi may xeex yàggul de non Franc fii la jàpp man sama combat gu lii lan moo tax ma daw ko lan moo tax ma daw ko dama préparé sama combat gu lii Amérique ba war a ñëw fuite génn Franc wutal ko lu ne pour mu daan ma te boobu man combat yi jëlumu ko woon au sérieux te wulli raw na ma ci ay points moom yoroon na 97% man ma yor 80%. ma ne man mënatumaa dab wulli ci une semaine. ok si la ruube Baye Ndiaye wër-wërloo ko ne bëriwuma Franc na ma bàyyi di def yooyu. mais est-ce que du genre Franc yooyu moo tax nga am tey li nga am. du Franc kese de. yow yaa ngi koy wax léegi da nga ne dañ la doon sot ñi la sot dafa bari. Franc première chose ku may bëreel mi ngi may xeex. ak kan. waaw moom dëgg la na day fayu
mais léegi nag kon yow yaa war a jël Franc bu ko defee nga bëre ak moom. non taxaw lu jot yomb mais yeex a daanu bi damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu yeex a daanu bi séréer bi daf maa woo ni ma Sacha insister ci yeex a daanu bi ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes 16h laa commencé di sëy ak sama jabar 16h ba 22h mënumaa daanu ndax sunguf si nee naa la sunguf si boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace nee naa la néew kàttan ngóor a kese moo ko tax a jóg yokkul leneen am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor mais bii ngóor a kese moo ko da jox tax a jóg sëy 30 minutes 40